may waxtaan ak yeen ci suñu rakki jigen suñu doom yu jigen yi nga xamantene dañ leen di maye ci 16 ans nga xamni constitution senegal japp na ni 16 ans koku batay koné la ndax ay ciirum mata guñu nonu ba paré dina ko yaqal ci éducation wam indir ko ay jafé jafé ci santé wam en même temps tamit yakal ko avenirum di ñaan vraiment décideur yi ñu réviser wat le code de la famille sur l'article 111 sur le relèvement du l'âge de mariage jëlé ko 16 ans jëmé ko 18 ans comme sens bu ñu may xalé goor ñi ndax lu nit ñi di wax goor baxna jigen baxna di nan dina ñepp mbolo fexé ba nga xamantene 16 ans bobu nonu bu ñu may xalé jigen ñi pour mën leen mayé ñu jëlé ko fa yobuy ko ba 18 ans.